Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Avec le parrainage, c'est le plus grand scandale politique en matière d'élection au Sénégal. C'est du jamais vu, c'est inimaginable. Ils veulent nous faire croire qu'effectivement, la candidate Anta Babacar Ngom validé na ay parrainage, mais c'est faux. Aujourd'hui, on sait pertinemment que, c'est-à-dire les parrainages de Anta Babacar Ngom viennent directement du fichier électoral. C'est ça la réalité. Lolu moy deug. Ils veulent nous faire comprendre que Maître El Hadji Diouf validé na ay parrainage, mais les parrainages de Maître El Hadji Diouf viennent directement du fichier électoral. Lolu moy deug. Ñi duñ sax ay nit en fait. So leen di ay so leen mengalé da nga nan sax ay bayyi mom mo leen gën. Parce que comment des gens peuvent aller jusque-là en matière d'élection ak élection ni mu sérieux ci réew ñi fii lañ yóbbu réew mi actuellement li nga xam ne moo xew actuellement te mu dal candidat yu bari notamment ay candidats yoo xam ne lu leen bu mën a waxal xam ni 44 000 parrains tegu leen ci Sénégal ndax ils sont là depuis plus de 10 ans di liggéey donc am ay base politique un peu partout ñooñu noonu mais yéen seen mandataires yi yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci cellule de parrainage mais posez-vous ces questions-là. On vous parle parfois de 30 000 doublons mais doublons yi jógewul ci le fait que il y a eu plusieurs candidats yu jàll avant vous. Ce n'est pas ça le problème parce que candidat bu ne soo dee wut ay parrain di nga def de telle sorte que da ngay minimiser au maximum les doublons. Mais posez-vous des questions. Quand on vous parle de Bougane, on vous parle de plus de 20 000 doublons. Docteur Abdourahmane Diouf, on vous parle de, je sais pas, 13 000 doublons. Mimou Touré, nous avons 10 000 doublons. Mais posez-vous ces questions-là. Doublons, il faut me dire. Doublons, yoy, moi, parrain, yi nga xamné ñom dañ ko dem tibé directement ci fichier électoral bi jox ko ay candidats yeen effectivement so leen ñëwé mënu leen jall. Parce que ki leen parrainer directement mu nekk seen fichier nekk seen clé suñu demee tibb ko directement kooku noonu ci fichier électoral bi jox ko keneen mais doo mën a jàll kon ki la parrainel deful dara ki la parrainel il a fait son travail il a été fidèle mais le problème vient effectivement du Conseil constitutionnel le problème vient du ministre de l'Intérieur du ministère de l'Intérieur c'est-à-dire actuellement ils sont en train de tout saboter voilà c'est un clan des bandits en fait en quelque sorte je veux dire des enfoirés parce que suñ demee ba ay politique ay nit ñoo xam ne dañoo nekk ci institution yu gën a mag ci réew mi sañ a def leen nii du ma leen wooyu lu dul ay enfoirés donc aujourd'hui moi je pense que normalement un Abdourahmane Diouf devrait passer haut la main normalement un Bougane Gueye Dany devrait passer haut la main normalement Mimou Touré devrait passer haut la main mais on vous a sacrifié on a pris vos parrains et on l'a donné à des gens yi nga xam ne ñoom le clan du pouvoir yi nga xam ne moom ñoom lañ bëgg ñu valider seen vol au soir du 25 février parce que bëgg nañ au moins am 5 candidats yoo xam ne bis bu ñu déclarer demain ni am nañ par exemple 55% de l'électorat candidats yooyu noonu reconnaître effectivement la victoire du pouvoir et que loolu dafay légitimer sàcc gi. Voilà, comme ça, ils ne seront pas seuls. Donc, il faut que les gens ouvrent les yeux. Les autres candidats, il faudra ouvrir les yeux. Il est en train de se passer un vol extraordinaire. Et c'est orchestré par Macky Sall et son gouvernement. Et que si on y prend garde, ben, ils vont le réussir. Donc, moi, je pense que c'est le moment d'exiger parce que ay nit lañ ko séqal quand même. Voilà. Nit ñi ay nit lañ ko séqal am na yoo xam ni on devrait pas laisser passer. Nekk ngeen posture wala situation yoo xam ne war na leen a permettre ngeen exiger à ce que le ministre de l'Intérieur le ministère de l'Intérieur soit transparent par rapport au processus bi c'est important et que ça commence là et suñ ko deful du jar sax ñu dem élection parce que si li ñu préparé depuis le début dañuy ñëw rek jàllale ko sans problème comme lettre à la poste. Donc encore une fois je le dis ce qui se passe actuellement au Sénégal c'est inimaginable c'est extraordinaire et ça se passe sous nos yeux. Et on laisse faire. C'est comme si on était indifférent par rapport à cette situation.
donc moi je pense que dañuy dem élection certes mais il faut que ñoom li nga xam ne seen manigance yi nga xam ne teg nañ ko ñu annihiler ko le plus rapidement possible et ça passe effectivement par tous les candidats yi nga xam ne jàpp nañ ni c'est des candidats sérieux yoo xam ne war nañoo mën a dem ci élection yi jaa ngeen jëf